Assalamualaikum, bokki Senegal, man sen concitoyen Elhadji Fallou Khouma, ma am mbekté di jannot yeen ci sen première rubrique bi ñuy tuddé suñuy xalaat. Suñuy xalaat nak dañu fassiyene waxtaan ak wa réew mi ak ñi nga xamné ñoy réew mi diko doxal ci ñu japp né askan bi ñu ngi ci interpeller te mu ñor leen daanaka xamuñu ci lu bari ñu ñi wax na gannaaw yeen bu ngeen waxe xayna dana am ñu leen degg ngeen ñuy waxal suñuy jafé jafé wala ngeen ñuy waxal yi nga xamni bëgg nañ autorité diko degg ak yi nga xamni bëgg nañ sax way politique yépp diko degg nga bok ci pouvoir comme nga bok ci opposition tay nak li ñu interpeller yu bari bok na ci projet de loi bi nga xamné mo jëm ci budget Sénégal ñu voté ko mu nekk lu tollok lu upp jooni ci ay milliards mu melni tay bo gënnon ci mbedd bi dajé ak sama yaay gi nga xamné day jaay jaaf sama papa ji yor boutique sama rak ji yor sarette wala sama mag ji yor pouce pouce nga laaj ko yow rewmi budget bi nga xamne voté nañ ko mu toll ci 5150 milliards suñu djumul lan nga ci xam dou la ci mëna wax dara te mo ne ci rewmi la bok dafa am droit xam liñ natal rewmi fanak fan lañ wax na fa lañ koy duggal donte mën na baña xamne waye amna mom secteur ba mu ne loko su ñor lo xamne wax deug fa yalla lu mu neew war na ko xam loolu nak lan mo tax amul loolu moy laaj bi sampu tay lan mo tax rew bu ñu woté gafaka gi ba ni lay doxé gisunu benn initiative bu nguur gi di jël wala benn initiative bu benn ministre di jël def benn campagne de communication ak askanu Sénégal def ko ci télé yi def ko ci radio yi def ko ci site internet yi def ko ci sen page Facebook yi def ko ci bepp moyen bu mu am ngir mom mi ñu denk mu mëna wax ne ren ji kat li lañ ma natal li ñu ma natal fi ak fi lañ wax na fa lay jogé gannaaw bu mu jogé fi ak fi war nañ ci def li ndax loolu dama japp ne bis bu amé askan bi kenn ku ne sa la nga yëngu secteur ba mu concerné ministre ba wala ministère ba namuy doxé dana la gënu ñu kon bu boba yeen nguur gi du ngeen tok naan opposition bi wala société civile wala les activistes dañ manipuler opposition manipulation bu mu né am rek moy ñañuy manipuler dañu xam kon nak tay jotna wax deug fa yalla ngeen fexé ba rew li nga xamné mom lay dox si suñu langue nationale waxuma xeyna ngeen bind ko de ndax man awuma problème si ne nañu ko bind ci national ndax suñu histoire politique mo dem ba suñu langue ñi utiliser bi ëpp ci walu administration national la lolu kenn bañu ko waye nak wax ak nit ñi muy leer ñukoy deg lu wara mëna nekk la té am ngeen les moyens pour def ko mais suma gisé li ngeen di dox la da fay melni buggu leen sax nit ñi xam réew mi ni muy doxé naka la to lolou sa yu amé rek amna neugute gu commencé xam ta ay yeen rew mi kenn ko ne yaangi participer ci li koy dox ñang lay dag ay TVA ni yekk nga ñak ko yekk kon kenn ku ne war na xam alal jojju mu duggal ci rew mi fan lañ koy duggal motax may interpeller ki nga xamne mom lañ dënk gafa ko rew mi ministre des finances ak ki nga xamne mom lañ dënk ministre des budget du budget ñu fexé ba exiger à ce que képp ku natal ak ñoom sax ci seen bopp nañuy wax ak askan bi ni ñu leen natal fu ñu koy dugal ndax rafetul 17 millions de sénégalais wallahi l'azim rew mi bo doon laaj ñi xam ala ni rew mi fan ak fan lañ ko wara dugal ci 2022 ñu tuuti la mu melni dafa am benn classe ñu ñuy tudde intellectuel manam faaw nga jàng même boo jàngee sax faaw nga am lu xóot ak xam-xam bu xóot ci wàllu finance ci wàllu économie pour xam termes yi ñuy utiliser réew mi du termes yi mu leen ëppal solo réew mi li leen ëppal solo mooy ngeen wax leen ko alal ji nii la toll danañ ko jëlee fii
dinañ ko jëlé fi dinañ ko jëlé fi waye buñ ko jëlé fofu ba paré kenn ku né li lañ la natal bu ko défé nima ko waxé sa ñëw bén kenn ku né yému gor gor lu xam ministre bi wax nañ la li lañ ko natal mo wax na li ma natal fi la ko duggal nga xol la la sa ñor nga top lool benen bi moy assemblée nationale bi nga xamné né nañ moy la représentation légitime du peuple nga xamné fa lañ ni waxalé askan ba ñoñu tam dañ ci am responsabilité bu reuy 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 tam moy tay xolal député bi demé assemblée nationale ñi bokku ci nguur gi sen problème yépp moy di wone na yow jorum diñ fi indi ma ngi and ak yow dina la jappalé liggéeyal bul xalaat dara loolu yobbu wala fa yow mi nga xamni opposition nga bokku tam do xol lenn loolu rek na nga wax ministre lu reuy lo xamné presse bi dañ ko génné ngay def li ñuy wax buzz te loolu tam yobbu wala fa da ngeen am responsabilité bu ngeen defee seen projet de loi ba mu yegg yéen itam député yi ngeen dem si askan bi leen faloo député bu ne am na gox ba mu dëkk député yu ne amul nga bokk opposition amul nga bokk pouvoir bu fekkee réew mi rek lañ yont askan bi lañ war ngeen a mën a dajalo ngeen xool yenn pexe ngeen teg ngir wax askan booba ngeen dëkk Dakar nga dëkk Diourbel nga dëkk Kaolack Fatick ak commune bu mu mënti doon wala département bu mu mënti doon ngeen dem si rajo communautaire di wax ñoom ne suñu dëkk bii kat programme sangam ak sangam ak sangam ministère sangam ak sangam nee na dina ko fi dugal ñun wax noon nañ ne lii ak lii war na fee am lii jàpp nañ ne mënu fee am ren ndax nangam expliqué nit ñi wax ñoom si budget bu Sénégal te loolu dafa am solo am réew la koy doxal kenn ku ne da see am wàllu bu mu war a joué mais nag kenn ku ne bu fekkee dafa jàpp ne rek lépp politique la war a doon bu boobaa nguur gi dafay sooxe si doxalina opposition dafay sooxe si doxalina parce que réew mi nag waruñu dépassé képp kuñ tuddwut intellectuel rek doo xam si réew mi daal te ñeen ñi ngi ñu tudde intellectuel wallahi lazim réew mi lu fi yàq ñoo ko yàq réew mi ba mu dee Sénégal 1960 bi ñu ko joxee ba léegi ñi ñuy tudde ay intellectuel la ko yor intellectuel yooyu ña ko yor ñaata ak réew mi doxul tey ki jàng daal am xam-xam du ngeen ko tudde intellectuel tey ki nga xam ne wër na àdduna dox xam lu ne du ngeen ko tuddee intellectuel ku ñu ñuy tuddee intellectuel ku ñuy tuddee docteur ku ñuy tuddee professeur ku ñuy tuddee leneen ak leneen maanaam ñi nga xam ne nii am nañ expérience ñi nga xam ne am nañ xam-xam donte dañoo jugee Dakar donte dañoo jugee feneen ngeen leen wër di leen di laaj seen xalaat ngeen war sax yéen journalistes yi di leen tam jox kàddu ngeen ñuy wax loolu lu am solo la parce que dinaa dégg émission bu mel ne jàkkaarloo te buubandoo di ko def am na terme yoo xam ne bu ñu waxee mu ne sama gars yi wàcce leen ko te wax na dëgg dañoo war di wàcce yëf yi ba mu tolloo réew mi ni muy doxee réew mi ñu ëpp jàngu bi wala buñ jàngee am na terme yoo xam ne xamuñu si dara tey su ma déggee ku mel ne Cheikh Bari Ndiaye wax sax nga dégg keneen taxaw fee naan waaw moom xamul dara si politique du analyse politique bàyyi leen terme yooyu ngeen utiliser réew mi kenn ku ne am nga sa xalaat boo am woon ko mën a wax li am solo nag mooy kenn ku ne booy wax bu suwut parparloo na nga wax rek te yàlla tax waxte réew mi tax parce que li ma gëm mooy tey ki ñu dénk réew muy njiitu réew mi président Macky Sall gëm naa ne tey bu sañoon Sénégal développé ñi nga xam ne ñoo nekk si opposition gëm naa ne li ñuy wax tax dañoo bëgg ki fi nekk gën a góorgóorlu ñoom tamit am nañ yaakaar si ne bu ñu rëyee réew mi réew mi développé kon réew mi kenn si ñoom bañu ko waaye nag dafa bëri ñoo xam ne dëgg yàlla si seen doxalin day mel ne intérêt personnel dafa mel ne tam ñi ëpp si nguur gi wala administration bi dafa mel ne bugguñu askan bi di xam dëgg ni réew mi dox kon wax dëgg yàlla suñu langue nationale yi ni ngeen góorgóorlu ba programme ngeen teg ni réew mi di doxee si wàllu alal waaye wax leen ko nit ñi xam ko nit ñi xamuñu dara wote ngeen seen loi dem ngeen assemblée nationale wax ngeen wax ba ne saay wallahi si nit ñi xamuñu dara si budget dara xamuñu si dara loolu nag lu dëgg du yoon te jàpp naa ne nguur gi am na si wàllu lu war a dox opposition bi am na si wàllu lu war a dox kenn ku ne tam di jéem a ñett si xam si dara parce que nag yow tamit donte li war lépp defuñu ko ngir nga xam yow en tant que citoyen na nga góorgóorlu si di laaj boo xamul ñi nga xam ne ñoo la si tane nga naan leen kat lii ak nii nu mu demee budget ren bi man secteur bii laa liggéeyee ban ministre moo ko yor lan ak lan la ci war a def ndax dana tax loolu bu la intéressé askan bi kenn ku ne bu xamee secteur ba mu nekk lan la ci mbir war a dox dina tax nga gën si bàyyi xel dina tax bu ëllëgee kooku bu defee lu dul yoon buñ koy dénoncé yow mi nga xam ne intéressé na la di nga xam tam ban taxawaay nga ciy am parce que réew mi dafa soxla nit ñi di xam dafa jot tamit nit ñi di xam
ni muy doxé ci walu économie ci walu social ci walu politique kon gor gorlu len ba wax deug yalla soppi yeen ngob yi ñiñ jël jox budget rek way def lu ñu mën ba askan bi di xam alal ji fu muy jugé alal ji fu ngeen koy def yeen ñi wax ay loi de finance initiale loi de finances rectificatives, yéne nga wax ressources externes, ressources internes, dette publique, dette extérieure, nit ñi xamnu ci dara té lool lepp liko indi rek moy di waxul leen nit ñi léral leen leen ci langue wi ñu namp loolu moy langue ba kenn ku ne am sa xalaat kenn ku ne am gisin ci ñi leen di dox mbokk yi loolu mo nekkon li nga xamne bëggoon nañ ko waxtaan ñi gi nak jéggul bu féké kaddu gi amna dara lu ci dëng ñu ngi koy djéggul bu amé dara lu ci djuttam ñi ngi koy sante yalla di ñaan yalla rek ñu fekk leen ci jamm tay itam ñuy ñaan bu fekké itam bëgg ngeen ñu waxtaan leen ngeen def ko ci juste commentaire bu ko défé ñu def ci ay gestu ngir di ci waxtaan ak yeen ñi ngi leen sante di leen gërëm seen rubrique suñuy xaar la won ak seen mbokk Elhadj Fallou ko mo ci La Politique TV jërëngeen jëf.